Sidi ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax. tey ñu delloo buum ca Mboy Mboy ga ci waa Sidi Family 5 étoiles di 5e li nga xamante ni moo di édition bi naka nga gisee li nga xamante ni moo di organisation bi. waaw kontaan ci rek kontaan rek laa ci def parce que lii moom geste bu nice la quoi du ma ci am leneen lu dul contentement di ko ñaanal yàlla ñi nga xam ne ñoo koy def muy waa Sidi Family ma leen di ñaanal yàlla at bu nekk ñu mën ko te it at bu nekk kenn bañu ko wute ñun ñëpp ñu di ko fekkee waaw lii moom defuma ci leneen lu dul kontaan soxna si voilà. maa ngi leen di fay bu baax. ñu bëggoon a xam tey yaa ngi ci ñaata édition. waaw ñu ngi ci 5e édition bi je pense donc ñu ànd ceeg nag lii comme ni ma ko tuddee rek lii famille la mais lépp rek dama koy gërëmaatee jëmm ji taxaw ñun laax man du ma ne man ñun amuñu ku dul jëmm ji muy Mame Fallou te moom defe naa ni bu ma ko gërëmee gërëm naa ñëpp kii soxna si nit bu baax a ngi nii nit ku goree ngi nii nit ku mën a sonn ci doomu aadama moom ak góor yàlla yi nekk ci ginnaam yëpp ak sama jigéen ñi nekk ci ginnaam yëpp Sidi Family bi yëpp bu ma limee juum ndax damay bañ a lim juum mais ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm mais kër boo fa duggee boo gërëmee borom kër gi rek mel na ni gërëm nga ñëpp Fallou dafa dem ba man doole bi mu am ci Sidi Family bi man sax amuma ko ci nit bu baax nit buy defar nit buy rafetal nit boo xam ne chaque jour mi ngi sonn ngir suma jëmm chaque jour mi ngi sonn ngir avancement wu 5 étoiles avancement wu Subatel avancement wu Sidi Family bi donc Fallou maa ngi profité ci occasion bi di la gërëm lii nag geste bu noble la fekk ay nit yu liggéey ba ngoon ndogu jot nga jox leen lu ñu ndogoo loolu yow nit ki yaay def waaye yàlla mooy fay te yàlla nañu yàlla jël barke bi fay ñu ko ñun ñëpp yéen site internet yeeg ñun ñëpp bu yàlla boole ñu barke bi fayandoo ñu ko ñun ñëpp gis ci suñu bopp incha allah. pourquoi choix bi nekk rond-point Yoff. waaw parce que chaque année dañ koy décentraliser def nañu boo xam ni Grand Dakar la woon def nañu Guédiawaye am nañu def Yëmbal ren Fallou ne nañ ko def rond-point Yoff parce que gis nañu léegi maa ngi Nord Foire donc gis nañu aussi tamit secteur bi Yoff Ouest Foire ni ñu ma bëggee Fallou ne nañu profité tamit def benn foo xam ne jege na tuuti sa koñ beneen yoon tamit dañ koy yóbbu day dem fépp Mamel xama Pikine fépp bëgg nañ ko fa yóbbu Ndakaaru gépp bëgg nañu mu yaatu dem bañ koy génnee di ko yóbbu dem fekk ji waa Tivaouane di leen ko defal dem fekk ji xama waa Koungheul waa Tamba Kaolack bëgg nañ mu dem ba yaatu bañ koy yóbbu ci région yëpp di ko fa def ndax Sénégal fépp foo taxaw rek am na ñuy bëgg Sidi. def nañ ko benn année Guédiawaye léegi nag ren dañ ko indi fii parce que gis nañu léegi maa ngi dëkk fii Nord Foire ñu indi ko fii mais dañ ko bëgg di ko décentraliser chaque année bu ñu defee Guédiawaye def Pikine def Yëmbal def Yoff ren yàlla ñu fi yàlla bàyyi war nañ ko mën a yóbbu Mbaaw seeti Pape Modou di ko décentraliser di ko yóbbu fu nekk moo tax man lay ñaan nañ yàlla dem ba di ko yóbbu ci région yi wala ñu dem mu màgg bañ koy jël di ko yóbbu ci biir daara yi di leen ko jàppale yaa Family 5 étoiles bi bii nekk li nga xam ne moo di 5e édition. mais chaque jour ci kaw tali bi lay nekk est-ce que tey pare ngeen pour dem ci prison yi dem ci ñi nga xamante ne bien sûr ñi ngi ci waxtaan pare nañu pour dem ci prison yi pare nañu fépp foo xam ne bu ñu leera ne bu ñu fa yóbboo ndogu nit ki dina ko lekk am ci jàmm ndogu ci ak jàmm rek pare nañ pour jàpp ko dem yóbbu ko fa parce que boo seetloo lii ñu def ñiy dox fii yëpp kenn ku nekk këram am na ndogu waaye geste la rek ñu jël ko jox ko ay doomu aadama partagé ak ñoom parce que ñiy dox fii xamoo ku ko ñàkk ku ko am dañuy jël lekk ji joxe te nag loolu moom yow yaay def te yàlla mooy fay moo tax man la yàlla ñu ko yàlla boole fayandoo ñu ko ñun ñëpp ak képp koo xam ne rek seetaan nga vidéo bi barke bi yàlla nga ci tàbbi wala liggéeyu xale yenn saa yi du ay xale kese du yomb ndax jafe-jafe yenn saa yi xale xaw a bëri ci seen i côté te gis nañu waa Sidi Family boo xoolee góor ñi ak jigéen ñoom ñëpp a yem ay xale lañu tey boo amoon message boo leen di ñaaxee wala leen loo xamante ni dag leen koy yokkee lan lay waaw loolu moom ci yëpp la kër yëpp parfois day am kii mais boo amee kilifa gu am ful la moom mën naa ni lépp lu yëngu rek mën na ko delloo mooy li ma la wax léegi boo amee jëmb ju mel ni Mame Fallou kii nit ku baax la Pape Modou doomu ndeyam mi ngi nii taxaw te mën na ma seede nit ku baax la nit kuy defar la ay góor yàlla loo xam ne dañoo nekk sama ginnaaw di ma dimbali te yàlla rek tax soxna si ñi xaaruñu dërëm ci man ñii defaluma leen dara mais dañu ma bëgg rek te yàlla tax te loolu daa am solo tey jii yàlla mënoon def Fallou wala Pape Modou mii ñenn ñi kenn nekkoon ci Sidi te bu boobaa it wër na borom Touba mi ma yaakaar nii laa lay jàppale mais yàlla moo dogal tey ni man maay Sidi ñoom ñooy Fallou ak Pape Modou donc maa ngi leen di gërëmaat encore une fois parce que ku dul gërëm nit doo gërëm yàlla man maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax problème nag yéen saa mënul ñàkk ci ay xale yu ànd mais boo amee ay kilifa yoo xam ne lu am solo ñu daalu naa fekk ñu ngi sol daalu jàmm di ci dox di yor jikko yi pusa di ñëw loolu foo tëdd da ngay nelaw te bu fekkee yaa ngi ñëw Five yaa ngi leen di gis ñoom liggéey bi ñuy def Five donc maa ngi leen di nuyu ak fépp Sidi Family nekk rek maa ngi lay nuyu. d'accord Sidi tey lan ngay tontu ñi nga xamante ni dañuy faral di wax ne Sidi
Sidy Diop mi ngi commencé di perte base am muy Guédiawaye. non loolu moom musuma ko dégg moo tax mënuma ci tontu waaw loolu moom musuma ko dégg moo tax mënuma ci tontu man doomu Guédiawaye laa falaa defee lépp donc lu ma mus a dégg nag du ma ci mën a tontu. lan mooy sa réponse tey ak ñi nga xamante ni dañuy faral di wax ni Sidy Diop tey képp ku mu àndal benn fan wala ku nga xamante ni ànd na ak moom ay at bu yàggee bu demee ba am li mu bëgg ci yow dafa lay wor tey ñooñu lan nga leen di tontu. mën naa bàyyi ñuy tontu ci bi ma débuté ba tey ñun ak ñi ñoo ànd non mën naa bàyyi ñuy tontu ci xam nga la moo tax parce que sama ànd ak ñii mi ngi bëgg a yàgg loolu ñooñu di wax voilà ñooñu di wax loolu ñoom la concerné mais bu ma jumul ñii may àndal nii ak ñii tet yi nekk sama ginnaaw ne leen nga xàmme leen bu ma jumul ñooñu bi ma débuté ba tey maa ngi ànd ak ñoom sama ménager rek sama ñëpp ñi ngi fi donc ñii mën nañ positionné wu bi ñu àndee ba tey sa tàggali ko nañ mais tey yow mi site internet bi wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen bu fekkee loolu nga bëgg a titré dama lay bàyyi nga titré mais mooy li ma doon wax rek ci benn émission kenn ku nekk da ngay fàttali ko bis dina ñëw di nga tëdd ci sa bàmmeel te lépp loo wax di nga ko waxaat léegi nag maa def dinaa tëdd dinañ ma ko laajaat defuma dinaa tëdd dinañ ma ko laajaat te képp ku def ak looy waaje wax ak looy waaje wax ci Sidy baal naa la ci weeru koor la ñu nekk damay profité di baalu ñëpp àq man position bu baal rek laay toogee léegi nag kii wax baal naa ko li mu bëgg a def ci man baal naa ko man la yàlla tànn teg ma ci kanam lu ma dégg dama koy dékku mais ñii bu ma jumul 2016 la ba tey te ñu ngi koy def ba tey yonent bi gënoon ñëpp te dañ ko daan sosal Serigne Touba gënoon ñëpp te dañ ko daan sosal Sëñ Babacar Sy rawoon ñëpp te dañ ko daan sosal Alaaji Malick rawoon ñëpp te dañ ko daan sosal Baye Niass rawoon ñëpp te dañ ko daan sosal rawatina nag man mii nga xam ne ci saayir laa yëngu muy musique donc buñ ma ci sosalee loolu dama koy nangul yàlla voilà ah kooku sama mag la kooku moom sama mag la sama xarit la sama lépp la muy nit ku baax nit boo xam ne daa bëgg Sidy famille bi te daf leen a gëm surtout te it bi ma fekkee may ànd ak Sidy famille bi yàqu ci dara ñëw na nekk ci ginnaaw di ma gunge ba pare gëm leen nag boo waxee mu ne Sidy ay Sidy famille yooyu dafa amatul yow da ngaa am chance am ay ñoo xam ne dañu laa gëm muy Sidy famille bi depuis bi ngeen commencé ba tey ñii ñoo ma gunge bi ma commencé ba tey nekkatul fa ay fans sama ay frère lañu xale yu jigéen ñi sama ay doom lañu sama ay sœur lañu man ak ñoom ñoo bokk ndey man ak ñoom ñoo bokk baay Matar Subatel maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax ndax bu ma ko gërëmee rek mel na ni Sidy famille bi yëpp gërëm nañu ko. contrat bi Subatel parce que lu bëri dañ doon wax que ni dafa jeexoon ak sa contrat bi Subatel est-ce que jeex na réellement. fan laa nekk di exister ba tey Subatel ah fa laa nekk ba tey foofu sama famille la maa ngi Subatel maa ngi musique maa ngi continuer maa ngi ak ñoom ci projet album te bu ma jumul boobu ba tey déggoo waa Subatel kenn génn wax ci man dara moo tax man la ñuy wax ñëpp ci mbedd mi la ñu nekk ñi ci mbedd mi nag mënu ma tëj seen gémmiñ nañu wax man ma continuer di liggéey du dëgg maa ngi gërëm waa Subatel bu baax suma label maa ngi gërëm suma manager di gërëm suma staff di gërëm ñëpp maa ngi bëggee ñëpp bu baax a baax. gis nañu ñi nga xamante ne nii ay musiciens yu bëri bu ñu amee ñoo xamante ne dafa nekk seen maanaam Sidy famille groupe bi day gaaw a tas kon tey mën nañu xam lan mooy secret Sidy ba Sidy ñi nga xamante ñoom la àndal démb ñoom la àndal ba tey. waaw parce que ñoom dañ ko jàppee peut-être ay fans man ñii jàppee ma leen fans moo tax peut-être mu yàgg man li ma leen di wax rek laa leen di wax sama ay frère ngeen ndax kii taxaw nii wala Mame Fallou ku ci am dëgg boo ma war a wax da ngay waaxu ba sama kër toog ak man waxtaan ci ak man tamit ku ma ci am dëgg bu ma la war a wax dama lay woo ñu daje fenn ñu waxtaan bu jaree xeex ñu xeex bu jaree xuloo ñu xuloo ñoom ci lu ñu nekk dama ciy nekk barki démb rek suñu xarit bi takk na jabar ah wax dëgg neex yàlla def na différence booba tey na maa ngi koy ñaanal yàlla naa ci tegu mais ñaanalaguma donc lii famille la ñun ñëpp ñoo bokk ndey amul secret dama leen a jàppee comme sama ay frère rek jàppe leen comme sama ay sœur ñoom it ñu jàppee ma comme seen benn frère buy woy ñu war ko jàpp ndax ñoom amaana buñ ma toppoon ci sama jot wala ci sama temps affaire bi tas na bu yàgg mais dañu maa comprendre te yàlla rek tax moo tax ma ne la famille la. gis nañu Ndeye Ndiaye Banaya. waaw mu dem ci soirée Wally Ballago Seck. ñëpp xëy di ci wax. soirée frère am la dem après koor gi day delluwaat. dëgg la soirée frère am la dem këram la. Ndeye Ndiaye artiste la ma koy nuyuwaale bu baax moo ngi jàpp sama doom égaleel ci njàpp bi njàpp aussi dem na foofu seen frère la du dëgg loolu dafa rafet loolu lu rafet la waaw lu rafet la te it ñoom it bi ñu xëyee moom ay fecckatam ñëw nañ seet si ma leen di nuyuwaale bu baax a baax loolu moo rafet loolu mooy Sénégal waaw loolu moo rafet je pense que ni Ndeye Ndiaye lu rafet la def njàpp lu rafet la def te àdduna bépp rafetlu nañ ko yàlla na ñëpp am jàmm voilà. Sénégalais yëpp loolu la ñuy bientôt incha allah waaw waaw waaw.
ñi ngi préparé ndax jour Korité maa ngi war a dem Gambie jour Korité maa ngi war a tëgg Gambie bu ñu Korité ba ci suba sa incha allah maa ngi war a tëgg stade bu Kaolack donc maa ngi waaj ay programme d'ailleurs ci laa nekk bu ma jógee fii damay dem jubali répétition ci la ñu nekk quoi aussi ñi ngi waaj sama album man ak waa Subatel donc ñi ngi waajal ay projet yu bari quoi maa ngi waaj sama album maa ngi waaj Gambie ak Kaolack yaa waaw bien sûr mais comme instant yi moom mi ngi waajal yàlla na ko ci yàlla defal ndam ak jàmm te bu génnee cartonné toj àdduna ndax bu cartonné ndamu àdduna bépp la ndamu sénégalais yi ndamu artistes yëpp la yàlla na cartonné ñun ñi ngi suñu rukk di préparer suñu album national moom la ñuy waajagum d'ailleurs buñ ci paree nag ba def ci liñ ci def après li ci def sama producteur moo ko yor moom moo xool technique bi muy liggéey muy Matar Diop Subatel yaa loolu la. bari na ay featuring yu nekk ci album bi mais damay noppi pour mu nekk surprise waaw bari na ay artistes yu ay ndaanaan yu mag yoo xam ne def naa ak ñoom featuring ci album bi mais je préfère bien garder le silence ba album bi génn comme ça mu mën a nekk surprise yaa merci beaucoup.